asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur sunu Label TV ci xolu Sénégal ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci sa tur ak sa sant di nuyu pépp sénégalais ngay nekk Sénégal nga nekk extérieur di nuyu waa Afrique di nuyu waa bitim réew bi yëpp di jiital nuyoo bi ci kilifa diine yi. alors tey ji ñu fas yéene waxtaan ak yéen comme ni ñu koy defee saa su ne àjjuma waxtaan ak askan wi ñu indi tey thématique ndaw ñi ak politique ndax ñàkkul actualité bi ak li jot a xew ci réew mi xaw na peut-être jaaxal ñenn ñi xaw na inquiété ñeneen ñi mais lépp ñu ànd tënk ko incha allahu rabbi jéem a trouver ensemble des solutions jéem leen wax loo xamante ni xëy na dina dugg ci seen biir kër yi di ngeen ci njëriñu en tout cas loolu mooy suñu yéene ak suñu yaakaar saa su ne may ànd ceeg sama mbokk naataango yi suñu oustaz Taha Diop ak suñu gan gi tey ji Adja Fama Ndiaye la bobo Fatou ma bàyyi la nga nuyoon teg téléspectateurs yi. loolu daf may neex torop nag ndax man téléspectateurs yi ñoom en tout cas ñoo may bëgg maa leen di bëgg n'est-ce pas waaye xam naa ne yow it tey li uray waroon nuyoo yëpp yaa ko nuyu. moo ma yóbbante tey. moo la yóbbante tey donc comme ni nga ko waxee tey ñuy waxtaanee loo xam te ne nag sujet sensible la d'actualité muy politique bi lombee na dëkk bi li ma si mën a wax mooy débat yëpp tourne autour de la politique. et que dafay di loo xamante ne ndaw yi dañ cee am cette fois-ci benn part bu mag surtout et que ñu war a waxtaan ak ñoom aussi pour xamal leen lan mooy réalité yi et que ñoom tamit ñu mën a xam Penda ñi tax ñuy tëbaka dal mooy ñaan muy politiciens yi daan naa dégg ñu naan booy wax ju bëri ak di baab bu bëri ak des fois di wax loo xamante ne nit yi dañuy jàpp ne doo ko maanaam promesse yoo xamante ne doo ko def dañ la naan bàyyi sa waxu politiciens yi du dëgg ma bàyyi la nag waxu politiciens yi ba ci kanam ñu ñëwaat ci ànd ci Fama Ndiaye ñu ngi lay dalal bu baax suñu ganu tey bi Anda maa ngi lay nuyu di nuyu mbokki téléspectateurs yi suñu label yi di nuyu oustaz di nuyu Bobo naa ne tey moom dina ma kii depuis sànq moom mooy xaw a cukku mais rafetlu naa bu baax invitation bi di nuyu ñëpp te di xaar ñu wéyal waxtaan bi incha allah. voilà may fàttali ni que tu es journaliste. ba pare tey da nga fi toogal ndaw ñi nag. yaay seen porte-parole si je peux dire ça entre guillemets. ndaw porte-parole bu tuuti. non loolu yëpp dinañ ko waxtaanee incha allah. say argument incha allah oustaz Taha Diop comme ni nga koy defee saa su ne ñu ngi lay nuyu bu baax. alhamdulilah di la dalal ak jàmm ci plateau bi. jërëjëf soxna Penda ñu ngi lay delloo nuyu waaye di waxeen mboolem ñi nga xam ne ñoo janoog ñun ci sunu Label TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nuyoo bi jaarale ko fi ngeen ko jaarale commencé ko ci kilifa diine yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi bokk nag ci tabarfakalla ñi nga xam ni su réew mi jaxasoowee dañ leen di xaar ñoom it pour ñu génne seen kaddu génne seeni kurus parce que loolu bokkoon na ci li nga xam ni moo daan dalal réew mi kon ñu nuyu leen ñoom d'abord ziar leen bu baax sàkku ci ñoom ay ñaan nañ ko ñaanal réewum Sénégal yàlla dolli fi jàmm lu coow bari yàlla na mujjee jàmm ci barke Seydina Muhammad parce que jàmm moo tax ñuy xëy ku ne di wuti loo am su jàmm amatul ku ne sa kër ngay toog soo xëyee loo génn kon nag yal na yàlla def jàmm bu ñu leen nuyu bu baax nag mboolem waajur yi nga xam ni ñoo bokk njaboot gi ba tabarfakalla li am yëpp di am ñaanal leen yàlla bàyyi leen fe ñu fekk njëriñu njaboot gi ñaanal nag bu baax directeur Hadj Makhtar Sylla yàlla taxawul ñu ko ba mission bi moom it bi muy dox ci réew mi yàlla defal ko ci kattan mu yeggale ak sagom ci barke Seydina Muhammad nuyu bu baax sama jigéen ñi ma koy bokkal tout le temps macha allah soxna Fatou Ngom ñu nuyu ko xam naa ni dugg nañ ci loo xam ne tey su deful ndànk macha allah rabbi dana am ay mbir yu xew waaye ñu nuyu bu baax rek Penda ci ni nga koy jaare ci yar gi ak teggin gi ñaanal la yàlla taxawu la tabarfakalla nuyu gan gu dul gan ndax tabarfakalla tey moom moo ñu fekk ci mbir mi waaye ci fi la bokk kon nag ñaanal ko yàlla moom it li muy dox di ndaw yàlla na yàlla taxawu ko su ko defee rek Penda ñu ànd ñu ñëpp dugg ci waxtaan wi ñu ngi lay xaar incha allah rabbi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh donc bismillah tey ñu indi thème mu ndaw ñeek ak politique parce que ni nga ko jot a seetloo tey ji yàgg nañ ko wax les chiffres l'ont démontré tey 70% des jeunes
au Sénégal on compte tous tey jii 70% de jeunes muy nat chiffre bu mag kenn mënu ko contester kenn mënu ko aussi ñàkkal fayda ndaw ñi am nañ seen wàll ci réew mi ñoo war a defar réew mi ñuy xaar ci ñoom tey jii responsabilité bu mag a mag a mag a mag alors vu tey jii contexte actuel bi ak social bi lan moo war a doon tey seen taxawaay lan moo war a nekk seen wéeruwaay ak li indi tey jii coow bi li leen di tax a génn loolu aussi baax na ñu décortiquer ko ñu xam pourquoi ils sortent lu tax ñuy nekk ci terrain bi ndax benn figure politique la ñuy topp wala ñoom ci seen wàllu bopp am nañ peut-être seen liste tey jii de frustration ñu ànd ci décortiquer ko ci nekk benn par benn bismillah Bobo je commence avec toi. est-ce que doo ko bàyyi ak ndaw ñi. ñu dalal gan bi ba pare. waaw moom mi fi toogal ndaw ñi. mu tontu ba pare mu tontu ndaw ñi. mu tontu ndaw ñi. balaa ñu ñëw ci politiciens yi. waaw man nag sama point de vue dina différent trop ak bu ndaw ñi. ndaw laa certes mais am na ñoo xamante ne maag ñoom bokkuñu nañuy gisee. nañuy demee. am na ñenn ñi nga xamante ne nag la leen metti mooy ñàkk am xëy bi. taxawaalu bi metti na amuñu lu ñu def ñenn ñi tamit comme ni nga ko waxee ñoo ngi topp benn leader politique duñu tudd tur rek waaye ñoom dem nañ ba toog ne seen sëriñ bu leen woowoon sax leader politique ba woo leen ñoom leader politique ba la ñuy topp donc ñooñu dañoo déterminer xam nañ fu ñuy dem ñeneen ña nag bourse étudiant yi moo leen metti loolu tamit loo xamante ne dañ koy dund au quotidien mu nekk lu leen metti et que ñoom dañoo génnoon pour mën ko contester ci loolu léegi nag man en tant que ndaw benn leader politique jaralu ma génn naan damay sànnante xeer ak yu ko nduru wala ma ñëw indi benn climat benn tension boo xamante ne dafa métti ci sama réew alors que man may ndaw man maa war a mën a doxal sama réew donc man point de vue boobu laa am nag ku ci nekk nag ak la lay génnee ñii xiif meeg margee leen génnee ñii coupure courant yi ku ci nekk am na li nga xamante ne moo lay génnee mais nag bu ñu xoolee li nga xamante ne moo ëpp leader politique yi leen génnee ndax lépp ci ay point de presse day jaar diw wax na lii ndaw ñi ne ayte nañ génn ndigal la ñuy xaar loolu la ñuy wax boobu maa ngi lay bàyyi nag nga wax te ñu seetlu ne que point enfin bu leader yooyu woote très souvent ci réseaux sociaux yi li nga koy jàllale comme tu dis ci point de presse yi mais je pense que bëri na liste tey enfin ku ci ne yor nga sa liste frustration encore une fois ak li la tax a génn comme tu as dit tantôt bourse yi bokk na ci ñi ñu ngi naan xiif bi ñi ñu ngi naan chéraayu vie bi denrée yi problème yi bëri na torop mais ndax état bi moo war a solutionner lépp encore une fois je ne pense pas. Penda déjà comme tu l'as dit tout à l'heure jeunes yi ñoo ëpp Sénégal. nous sommes une population jeune. du dëgg mais ñi liggéey jeunes yi ëpp ñu si ñi am xëy jeunes yi ëpp ñu si déjà un màgget yi bëgguñoo bàyyi seen place yi bu dee place boo xamante ne du dañoo bind ne retraite bi 65 ans la wala 60 ans da ngay dem ñu yegg si ñu notifier la ko fa ñu ne mën nañ fa toog laa la wax ba bay direeku di dem mais dinañ direeku dem il ne laisse pas la place aux jeunes ñu au-delà de ça. politique état bi ci éducation bi parce que comme ni ñuy wax rek boo nee dañoo xiif c'est parce qu'il y a un secteur qui marche pas du dëgg boo nga boole ci éducation nga boole ci santé boole ci sécurité waa léegi lan mooy dox bu dee droit yooyu noonu nga am yëpp benn dox ci état bi amu ci benn boo xamante ne rek buñ ko tuddee mën nga ne bravo fii état bi au moins il y a des avancées quand même. Quelle avancée? Il y en a eu au niveau de la santé tey jii. yow la santé un deux yow ñu ne la diw il y a eu des avancées malheureusement. il y a pas d'avancée. si non il y a pas d'avancée gis lépp. kaay ma wax la Penda mënoo ne avancé dafa am. tu as des jeunes Fatou tey jii su ma jëlee par exemple couverture maladie universelle Fatou. lu ci mel ni Prévenard tey jii boo daan vacciner sa doom ak vaccin Prévenard c'était plus de 60 000 francs aujourd'hui tu vas dans les hôpitaux 5 000 francs ngay fay te loolu Macky Sall moo ko fi def je ne suis pas partisane neutre mais il faut pouvoir noter c'était sous le régime de Macky Sall je peux te le confirmer c'était un projet avant Macky Sall qui l'a en tout cas ça c'est fait dans son d'accord léegi man pour revenir à moi ce que je disais je dis que l'éducation ne marche pas la santé ne marche pas. santé mënul marcher. yow boo amul xaalis sa biir poche boo demee hôpital doo faju quelle que soit la maladie quelle que soit urgence bi je l'ai dit une fois fii ça c'est de un ngay am ay morts dans les hôpitaux parce que dañoo vétuste tout récemment on a eu 11 bébés
am na beneen catastrophe bu amaatoon du dëgg éducation bi tu as notre système bi nga xamante ne mooy éducatif bi moom moo approprié tul ak actuellement fi ñu toll y a des jeunes yoo xamante ne du ñu suivre cursus académique bi parce que ça ne les intéresse pas et tu vois bëgguñu dem ba terminal di dem di defi formation professionnelle comme je l'ai dit ce matin ndax lan mais parce que du seen bëgg-bëgg la différence que ñun comme je l'ai dit on copie mal côté boobu war nañ koo copier puisque français yi ñoo ñu coloniser lépp lu ñuy def ci ñoom lañ koy copier. impose ñu jàng ba voilà alors que tey nit ki peut-être moom menuiserie la bëgg. il est doué pour ça il a des compétences kii mécanique moo ko neex kii dem tool moo ko neex du dëgg kii defar ay ventilo moo ko neex du dëgg donc tu dois mettre en place benn système de formation professionnelle boo xamante ne ku ci nekk waxuma la nga politiquer ko de dama ne benn système de formation professionnelle boo xamante ne ku ci nekk rek koo xamante ne tey jii yow bëgg nga dem defi formation professionnelle boo yegsee ay 5e 4e ou 3e nga mën ci bénéficier waxuma parce que tu es apériste da nga koy bénéficier parce que tu es Yewwi Askan Wi da nga ciy bénéficier non que ce soit là pour toute la jeunesse pour toute la population sénégalaise du ñëpp bëgg a toog ci banc surtout que ñun suñu système bi da ngay jàng ba leçon yi da ngay jàng ba sonn boo ñëwee toog fii nii fi ñuy liggéeyee man mosuñu maa laaj kañ la dugal kii mosuñu maa laaj ko indi français et alors c'est des choses yoo xamante ne dañ ko war a dépasser dem xool beneen système boo xamante ne ñun dinañu amal njëriñ voilà donc man moo tax ma ne la comme ni ma taam di ma ko waxee sama ñeenti cas yi muy santé sécurité éducation ak politique bi benn doxu ci. ñu ngi fi gis yëpp ci gendarme doyoo la ci sécurité. mais ñu sécuriser wu ñu bee passé Auchan lañ doon sécuriser bàyyi ñu ak li ko wër. waaw mu ngi noonu Auchan beeg li ko wër. waaw yow mi nekkoon sur le. waa Fatou mais foofu est-ce que tamit duñu dellu si tuuti ci ñun Sénégalais yi. li tax ñu mun ñu fay bàyyi dem sécuriser ab biti. est-ce que ñun amuñu ay melokaan yoo xam ne. ndax ñun ñooy dem yàqi Auchan yi damay bëgg tamit ñu dellu si waat ñun jeunesse bi quoi xale yi ñu dellu si ci ñoom est-ce que waruñu am tuuti ñun taxawaay boo xam ne dañuy respecté. des na tuuti ci ñun nag wolof daf ne uude na mu la gisee. noonu la lay owee. noonu rek la lay owee amul débat maanaam ñun ndaw ñi dañu war a amaat fulla ak fayda tuuti ak taxawaay sagam nee na ñu ëpp ci réew mi te ñun la nit ñi di yaakaar. xam nga nit su fekkee ni ku la bëgg a nax la est-ce que yow jar nga yaakaar te bu ñu xoolee nag jeunesse su Sénégal ku leen bëgg a nax leen nax ñoom dafa mel ni nag nax boobu moo leen di dundal. waaw mais wax naa ko fi benn bis maa ngi koy wax ma ne ñun Sénégal ku woote woon ab kër ni ku fi dugg dañ leen naxit day fees def ku tabaxoon benn kër ne kër gii nag pour këru naxee la ku ñëw dañ leen nax kër gi day fees def. parce que il faut ñu dem xool nax yi. merci beaucoup maanaam ñun est-ce que mënuñu jug ci yooyu ñun jeunesse bi. ñu patienté am fulla am fayda patienté tout quoi maanaam ñun dañu nangu la xaar loolu bokk na ci li ñu sonal ci àdduna politicien bu ñëw di nga ñu foye lii nii ñu ngi koy jooyee ci Macky Sall nañu pousse Macky andi keneen nii lay def non maanaam li ma lay wax nii du affaire de Macky Sall du affaire de gouvernement affaire de ñun la ñun lañ xasee ba pare te boobu ba léegi soppeeku wuñ niñ meloon lañ mel rek ñun nit nag balaa ki la jiite balaa soppeeku yow yaay soppeeku non ñoom du ñu soppeeku de non ñun ñooy soppeeku rek ñoom ñu soppeeku parce que ñoom nit ñu gisee rek noonu la ñuy toppee ñun xam nañ ñun nii la ñuy doxee ñu doxee noonu rek. est-ce que du soppeeku boobu nag moo tax tamit jeunes yi di topp comme ni nga ko waxee leader politique du Sonko parce que gisatuñu seen bopp ci li nga xamante ne moom mooy état bi donc ils se disent que il y a un Sonko qui est là daf ñuy nax comme ni ngay wax ou bien naxuñu puisque xamuñu fu ñu jëmee te instant yi peut-être il est le seul bi nga xamante ne moom bu taxawee fii wax peut-être li muy wax yow di nga ko mën a dégg maanaam di nga ko mën a dégg xaw ci am tuuti espoir benn lueur bu ndaw espoir est-ce que doo nga nekkoon bàyyi ma topp kii di dundee yaakaar yow Fatou xam naa ni amoon espoir ci Macky Sall loolu laa la bëggoon wax ku fi mës a ñëw amee Fatou ñi fi jaar ñëpp dañoo am espoir man gis nga yooyu dama bëgg yooyu ñun faaw ñu am xel maam ñun ndaw ñi faaw ñu yeewu nag non mais sama espoir bu ñu kenn di sama maam la woon muy maam Ablaye Wade waa gis nga ma ngi noonu affaire yi xool maam affaire yi ma ngi noonu maam ku ne dina am fu mu la disré ku ne dina am foo am bu ngeen yeggee ñaar demee da ngeen tàqali ko loolu moom mënul ñàkk parce que nit mënuñoo am ci yow 100% lu ñu bëgg mais xam nga lu ma bëgg lu ne dañ koy régler ndànk-ndànk ñun lenn dañ ko waroon régler fii balaa keneen di ñëw non ñun ndaw ñi fii lañ ko waroon régler fii balaa keneen di ñëw gis nga keneen bu ñëwee fekk régler wuñ dara mënul régler dara parce que ni mu ñu fekkee woon ñuy doxee noonu rek lay continuer parce que gis ngeen na réew mi lu nit ku ñëw toog da ngay démarrer ñu naan jàmbaar ga
mais dañuy jékki ñu Day dugalaat mel na ni fi ñëpp duggoon entreprise rek. non affaire bi parce que foofu la ñëpp ne ah day mel ni entreprise. boobu lu mu tuddati boo ñëwee def ñi fi nekk ñi fi defoon rek ñu nga merci beaucoup da ngay def non parce que affaire foofu ñooy duggaat quoi mais jeune tamit génnaat xam nga ñooñu Fatou. dañoo sonn nag Fatou ci doori weñak yi ñu ñoo sonn bëgguñu loolu. ñun ñoo sonn xam nga Oustaz mais Oustaz sax dóori weñ yi ñoo gën a sedd Fatou même dañoo sonn lacrymogène yi xam nga lan ñun ñoo sonn ci génn gi ñun dañoo sonn sonn nañ de oustaz. ñun bu ñu kenn dam ak génn vraiment. ñun ñoo baax génn gi Oustaz dañuy xam nga lan la Fatou gis ngeen nañ leen am nañ leen mat tuuti maam ñun Sénégal dañu war a mat nag boobu ba léegi mataguñu ay génn leen ñu xeex ñu génn xeex suñu ñoo xeex ba sonn yooyu la ñuy teg ci suuf ñu jéem a seet yeneen pexe pourtant loolu moo tax ñu génnee wëñ yi waaye wëñ yi day sedd Fatou ñun yàgg nañ xeex amul xeex amul xanaa moo yàgg nañ xeex barkeel yàgg nañ xeex yàgg nañ biri de biri yu ñu wex akuñu ko yàgg def mais démb sëriñ si ñoo doon calmer di dalal. waaw kay mais gis nga sëriñ sax dañ cee génn léegi di nga cee génne xam nañ seetlu biri nga yi ko xam de. nañ du jori dañ xam nañ dañuy biri ne wuñu paree seetlu nga ko. ñoo sonn ci wax ñu ñoom it parce que xoolal xam tey nañ bu ñu ne toogee. léegi daf ko junj moom Fama. waaw Fama dafa wax ne am na ci jeunesse bi ñoom dem nañ ba gëm ne sax politicien bi lañ gën a gëm sëriñ bi mais est-ce que loolu ngeen foog ne amul lu muy yàq si ci suñu réew ay ndaw bu ñu demee ba amatuñu kilifa moytu leen de am na lu mu mën a juri ci réew mi loolu baaxul ci gouvernement Sénégal waaye baaxul ci réewum Sénégal mais xam naa peut-être waxin la woon rek déedéet parce que ndax jeunes yi ñoo ngi koy jëfee non loolu ñu ngi koy def de ñoo ngi koy jëfee bu kaay ma wax la de ñoo ngi koy jëf Touba di ko jëf Tivaouane fépp di ko jëf fépp sëriñ ba sax day santaane Touba duñ ko def moo nga noonu Tivaouane sëriñ ba day santaane jeunes ya génn def la ñu bëgg a def kon ñoo ngi koy def de est-ce que duñu maytu loolu est-ce que xam na li ñu mën a juri bu demee ba kenn dootul wax kenn ñu dégg mën na jur lu ne ci réew mi te nag Fatou wolof day wax ni kuy taal ay xamoo fu muy mujj nanu maytu ay te jéem a seet yan xalaat la ñuy am ñun jeunesse bi nekkaat ay nit ñu mature maam mat sëkk ci xalaat ak xel pour liggéey nu ñuy donnuwaatee suñu réew mi moomaat ko suñu bopp organiser ko suñu bopp man loolu laa xalaat Sénégal a ngi woote peuple immature nit ñaa ngi koy reetaane di ko kii mais c'est quand même inquiétant boo demee ba sa peuple naan la tey ji expression bi je vais revenir carrément dessus bi pe ngeen peuple bu immature mais ça non nous sommes pas immatures mais c'est eux-mêmes qui le façon de parler mais nous sommes pas immatures oui mais dans les je faits pense que maturité moo tax démb quand même ñu woote 20h ba 20h10 ñu tëgg ay casserole 10 ba ay 20h non écart non écart bon mais au moins sincèrement on s'attendait à plus puis voilà on c'est-à-dire s'attendait à man fi ma plus. jot a jaar yëpp parce que Heureusement. man si mbedd bi la ma fekk parce que dafa bëggoon xool affaire yi muy demee est-ce que mais quand même fi ma jot a jaar yëpp dama doon xool sama montre c'est vrai que 8h pile manqué wuñ ci benn seconde Heureusement. commencé nañ ko Ba kii est-ce que mais am na ñoo xam ne à 10 arrêté nañ am na ñoo xam ne peut-être débordé nañ ay 100 minutes mais après ils ont Après, arrêté waaw Fatou Le calme waaw Fatou est man laajte revenu. Fatou léegi te ci nii nag neexoon na moom man dañ ma tere moom am na sax ñoo am seen kubéeru ci ñu añ reer lañ jël yóbbu maam laaj ko ci séeréer yi li signification maanaam yooyu yëpp mën na andi lu ne ndax mën naam reer ba sax leneen dugg ci kubéeru cin moom du ñàkk ci biir kër bi am nañ beneen kubéeru cin yi moom waa léegi am nañ man ma beneen. question Waaw, Fama waaw. yow mi laa koy waaw laaj Fatou université fu ñu jëlee seen kubéer yeeg seen cini loolu jaral na laaj. ah lu jar a laajte ngi noonu non dañ koo teel a denc booy dañ ko wuti denc ko am na ñu jënd sax parce que nee nañu économie bi wàllum ustensile yooyu dafa mujjee jaar ci diggante bi ndax la ñu jaay bëri na ah gis nga la ñu jaay bëri na loolu moom lu leer la mais man li may wax mooy que ne Sénégal ñun dañoo nekk trop ci émotion ñun duñu xalaat ñun bu ñuy dem mouvance lañuy dem dañuy suivre ay suivre non non dëgg la te di Ah, gaaw non, ñuy Fatou, wax non dañuy xalaat buñ nag ne ko non, déedéet wax nga déedéet dëgg. xalaat fu mu non man d'accord naa man Fama am naa ak yow ci loolu ñun noonu la ñuy doxee ñun noonu la ñuy demee dëgg la tey dëgg la. damay ñëw ànd ak Penda ma gis ne oustaz moo ngi def li ma ñëw nag ah Penda oustaz te def na lii ak lii nga ne ma est-ce que duñ ko topp ba xam merci beaucoup loolu ngay wax ñun bañ demee bay woo suñu bopp dëkk bu immature man xalaat nañu inquiétant. lan lañ doon jàngate lan la ñu jëriñ dëgg la de lan la ñu jëriñ en fait c'est inquiétant. déedéet déedéet mais ñoom ñoo koy wax woote Fatou façon de parler Fatou. les défis Fatou ma laaj la démb bari na ñoo seen ñuy dóor waaw xamuñu ci ñuy dóor dara aha dañoo gis nit ñuy dóor Ñu génn. non dañoo Non, dóor parce que déglu, dañoo Fatou. xiif nee nañ Déglu nga wax. ndax man Déedéet, jot naa ci laajte quand même ay beneen bi Fatou laaj xanaa leen xamoo ni dóor yi weñ day wekkum xiif moo ngi noonu day wekkum day xiif ume day ume sax la waay bàyyi ma waay waay mais loolu yëpp nee naa ko laajal maman séeréer séeréer c'est des ñu def taxaw spéculations. seetlu gis nañu bu ñu santee dara laajal séeréer bu ñu santee dara ak ku ko santaane ku mu doon
lan moo tax gis nga ñun fekk àggaguñu ci ab sëriñ sax bu santaanee dara ñu def taxaw seetlu xool ndax li mu wax noonu la wala du noonu fekk àggaguñu foofu laa wax mataguñu moo ngi noonu mais moom pourquoi ñuy dem di xuus nii est-ce rek que oustaz dans le temps loolu da daan am ci jamono yu njëkk ya nit yi ndax suñ leen daan woot ci dara ndax dinañ toog seetlu ba pare mais réfléchir Fatou balaa man ñuy laaj la def. benn affaire d'accord ñu ne yonent bi mooy kilifa gi gën a màgg ci àdduna est-ce que d'accord ñu loolu mais da daan wax xalaatam kenn ku mel ni Umar bin Khattab danaan ñokket taxaw waay ne ko yaa ko wax wala yàllaa ko wax moo ngi noonu mu ne ko sama xalaat la mu ne ko ànduma ci parce que lii du nii nañu ko doxee nii ak nii waaw mais ku toll ni yonent bi daa wax la mais ñun suñu leader rek ñu ne gëm nañ ko quoi lu mu wax rek dañuy jubde lu xel nangu nga fay non man damay bëgg bu nit di waxee dara nañu xool ndax xel d'accord na ko pour nga def ko non c'est-à-dire leader politique bi Ousmane Sonko moom instant yi bu wootee nit yi dañ koy wuyu je l'ai dit au début. waaw mais loolu nag laa wax loolu dañu war a dëñ ñun dañu dëñ ci affaire waaw lan moo tax ñu koy affaire wuyu dañu lay wuyu rek tax nga defee ni lu la neex wax man loolu laa wax nañ ko baax moo ngi noonu nañu bàyyi loolu bul ne rek gis nga loolu ba ci sëriñ seeg ba ci ñëpp laa wax bàyyil nga defee ni loo wax nit ñi dañ koy def tax lu la neex wax ndigal la yooyu lañ lay seetal ni ngay wax ndax lu raisonnable la wala lu jik réew mi la wala lu ñu war a def ci réew mi la vérifier koo pare balaa nga koy santaane ndax kilifa ga man loolu laa wax dama ne kilifa yi nañu seet li ñuy santaane li ñu santaane démb amul benn njëriñ amul benn sens amul it fu mu ñu jëmale ñun réewum Sénégal du ñu jëmale ci dara léegi xam nga yow yokkul tus maanaam comme ni ñu wax Sénégal dafa divisé wu am na ñu jàpp ne amul njëriñ am ñu jàpp ne ñi man ni man am na njëriñ jeunes yi am ñu xam te ne dañoo ne peut-être ñoom dañuy nëtt wala lii ak lii mais je me dis que aujourd'hui man bu ñu ma tegalee génn ci mbedd bi sànni xeer ak i lacrymogène am ay mort je préfère 1000 fois nga tegal ma ne ma kubéeri ci nan parce que démb on n'a pas entendu de mort on n'a pas entendu de blessé on n'a rien entendu ku ne tëgg nga sa kubéeri ci léegi dugg nga sa biir kër léegi nag conséquences yi ay day yokkum xiif day wàccee buur day nongam nangam ce sont des spéculations c'est quelque chose boo xamante ne c'est pas vérifié vérifié wuñ ko fenn waa léegi Fatou vérifié agression yi wuñ ko nag fenn ndax c'est la première fois fii ni Sénégal ñu kubéeru ci donc mënuñoo xam ndax day yokk xiif wala du yokk xiif mais aada yeeg cosaan yi daan na am aada ak cosaan yi jamono yu njëkk ya jamono buur ya daan aada na am cosaan yi dañoo ne léegi man Fatou dama la bëgg a laaj lu tax nit yi du topp justement ce leader politique pourquoi mais parce que déjà de un comme ni ma la wax nit yi dañoo xiif benn vie bi cher na d'accord nga oustaz waaw cher na waaw cher na tabaski ngi ñëw xar amagul waaw. ndax dañoo embargo Mali donc xar yi dañoo nar a cher ndax ñi daan jaar Mali di ñëw fii nii nga siy mën a kii jënd xar amul donc xar yi dafay cher loolu kan la loolu kan la ko waral embargo Mali bi waaw mais c'est la CEDEAO mais kon c'est la CEDEAO c'est les ñun la rek ñun biir Afrique la rek déedéet Fatou mais Fatou may bañ benn affaire ma naw Maliens yi nag parce que ñoom même ak embargo boobu noonu ñu ngi wone ne ñoom ils peuvent partir seuls est-ce que tu vois gëm nañu seen bopp si foofu boobu noonu léegi nag tey jii pourquoi ñuy topp Ousmane Sonko comme ni ma la wax au début xiif nañu problème yi bëri nañu jeunes yi ils en ont marre muy mag muy rak muy xale ils en ont marre assez dañoo gis ci moom espoir dañoo gis ci moom espoir d'accord espoir la ñu gis ci moom ne xëy na kat kii buñ ko jàppalee comme ni ñu ko gisee woon rek ci comme ni ko gisee woon ci keneen ak may bañ dal ma xaale boobu da ko ci dugalaale waaw comme ñeneen ñi ni ñu ko gisee woon ci Macky est-ce que tu vois comme ñeneen ñi ñu ko gisee woon ci Macky peut-être ñeneen tamit gis nañ loolu ci Sonko et il faudrait pas qu'il se trompe comme ni ma ko wax hier ñi génn comme ñi ma jot a waxal am na ci ñoo xamante ne dañ ma ne man génnuma ndax Sonko nii Macky ndax gëmuma ci kenn damaa génn ndax damaa sonn damaa génn ndax damaa xiif donc damay protester pour Macky xam ne que ñun kontaanuñu mu jël ay mesures est-ce que tu vois donc je peux dire de Sonko aussi il faut mu bàyyi xel ne du majeure il y a une partie qui est sortie parce que dañ ko gëm il y a une partie boo xam te dañoo génn faruñu fenn dañoo sonn dañuy manifester ne dañoo sonn ñeneen ñi mel ni man bëggoon féexlu ndax dafa tàng ak bëggoon bu mbaay ak xumbaay waaw nga nekk ci yaa ngi ñëwaat ci immaturité est-ce que tu comprends ambiance non yaa ngi ñëwaat ba léegi ça veut pas dire que da ngay ambiance que da nga immature non mais ñoom ñoo ça koy n'a rien à voir ñoo ko wootee donc c'est ça espoir boobu ñu am ci Sonko moo tax bu wootee gars yi topp ko et puis comme ni ñu wax état bi ñoo may doole Sonko parce que am na nit nu mu koy yow tey oustaz Saxa am na noo xam te ne boo koy defee ma topp la oustaz Saxa mais maa ngi yokk sa code waaw man dama wax démb man dama wax démb Fatou ma ne damay julli ju ñu tere ma julli waaw est-ce que it suwaawu ma woon ma digal kenn ku ne fa mu ne nga topp ñi ne fa ci julli diine chrétien ma wax leen ne bu guddi jotee ngeen ñaanal
ñu nekk ci diine l'islam man leen bu guddi jotee guddi àjjuma ku ne julli ñaar rakk maanaam c'est comme dañ maa tere woon julli ngeen ñaan ñëpp a ngi ñaan mais est-ce que man boobu maam dama gisoon ni est-ce que gënul maam gis nga ñu nit mu bëgg lu ñuy def am bu ñu neen nax quoi da bañ kenn duñu affiché kaboy da dawal indo ci suuf moo ngi noonu bu ñu kenn nax maanaam bu ñu kenn affiché kaboy ba ñu gis kaboy nga ñuy dawalal indo ci suuf ku ñu woon benn affaire woon ñu lool rek mais bu ñu nax dama gis ni ñun suñuy leader dañuy nax te nag ñi yeewul ñëpp duñu bàyyi xel gars yi mais gars yi dañuy nax rek gars yi ay nax rek la ñuy def nañu bàyyi xel ni ñun gis nga ay boroomi xel lañu beneen bi gëmuñu leen yàlla lañu gëm ñu wax ko xale yi ne leen bu leen gëm kenn gëm leen yàlla ba noppi ak seen bopp mais nit bu gëmee yàlla gëm boppam parce que ku gëm yàlla da ngay jàpp ne yàllaa may jox leader bi du mooy régler sama problème foofu laay ñëwee sax ci wàllu gëm bopp moom sànq da koo wax méngale suñu bopp ak Mali dañoo gëm seen bopp ñun Sénégal gëmuñu suñu bopp te da nga am benn jeune nga ne ko kañ dem bayi mu complexé man duma bay am naa diplôme lii ak lii et pourtant ñi nga xamante ne ñooy entreprendre dañuy dem bayi ñëw transformer tey sa dëkk mën nga ko ñëw nga exporter ngeen am xaalis pourquoi chaque fois ñun ñuy importer alors que ñun ñoo ngi nekk dëkk boo xamante am na pétrole loolu la ñu wax moo ngi waaj a génn gaz gisagoo or baa ngi fi bay baa ngi fi lépp a ngi fi mais lépp day yàgg pétrole demal Casamance or bi moom gisagoo ci waaw ba tey rek mais dañuy ñëw ci wàllu mbay gi demal Casamance dafay yàqu ci mango par année nan la toll loolu mënuñu ko woon def ay potage américains yi noonu la ñuy def bu ne ma wax ko wala nga def lépp ko li nga mango xamante séché dafay di ko def ay mbuus di ko jaay conseiller leen xale yi moo gën waxtaan leen ndaw ñi Fatou oustaz tey jii moom moo ngi wax affaire gëm bopp gëm sa bopp mais gëm sa bopp weesuwul waaw ni ñu koy xatee man li may wax mooy leader yi munoo woote di utiliser ay stratégie politique ba pare di nëbboo ci ginnaaw population bi da nga am adversaire politique ñeme nga ko mais affronté ko bul woo déedéet Fatou xaaral bul woo population bi si loolu moom loolu la wax mais xamoo li nekk ci moom non ñeme na ko gis nga Hitler yaw saas jamono ba muy nekk moom communication de la terreur la doon def li Sonko di def damay jaar ci digg bi li Sonko di def moom la doon def communication de la terreur la doon génnee lu ndaw la woon fexe na ba jaxasee xelu allemand yi fexe na ba jël jaxase fi benn race bi moo ngi noonu race yi moo gën bii te pourtant moom li muy wax nekkul ci race boobu bu ñu xoolaatee histoire bi xoolaat fa mu bokk ak lépp mais communication politique am moo baaxoon ba nga xamante ne ñëpp ko doon topp léegi nag ñun Sénégal suñu leader bi comme ni ngeen koy waxee Ousmane Sonko ndaw la nag ñun ay ndaw lañ 70% lañ constitué ci population bi mais man mënoo ne da ngay dugg ci kër nga ne maa ngi ñëw de mais damay lakk kër gi ba noppi su ma ñëwee defaraat loolu perte temps la sooy ñëwee non xaaral sooy ñëwaat ñëwal nga def yaa ngi rez-de-chaussée yaa ngi R+1 yokkal deux étages ngeen ñëw ñu avancé buñ laal dara man loolu laa gëm nag tey jii nii gis nga ci biir communication suy wax du wax ne wax naa ni directement de mais jeunes yi nga baal ma immaturité bi day ñëwaat duñu réfléchir day wax ñi ñu sous-entendre leneen moom ba mu toogee ne manifestation bu amatee bés boo leen demee seen kër yi ngeen toji leen di ngeen fa fekk ay millions loolu ab leader politique dina ko wax xale yu góor ya fa nekk man maa ngi woon ci biir ca kanam laa taxaw jàkkaarloog moom ñi xam nañu ko na wax ndigal la ñuy xaar loolu mooy à tout moment boo génnee ñun dañ lay dem fekk ji mais nel kañ manifestation dem leen wala comme ni mu ko waxee tàccu yi xam nañ ne fu mu ne nii moo sedd ndax nit yaa ngay dee parents yi ñoo ngi sonn si loolu donc il est obligé mu delluwaat si loolu nga foog ne otage politique yi nii dañuy ñëw dégg saay wax si nii nii mais Sonko en ce moment il a besoin que ñu delloo si ko moom si jëm boppam avant que muy delloo ndaw ñi tey mënoo woo benn ndaw ne ko kay tàccu xiif na de certes mais ana doylu yow récemment nii si wàllu manifestation bi woote nañ leen looy dem di tojee yëfu jàmbur lan la si diine wax oustaz so bul doylul gëm sa bopp foofu lay commencé manifestation bi mujjee lan lañ toj parfait mais toj nañ station Total bi fii Elton bi ci Eltonu Colobane bi xanaa gendarme yi taxawuñ fi woon gis nga affaire bi gis nga ful oustaz ful waaw non mais xam nga man Fatou dama lay wax Fatou dañoo bàyyi ñun Fatou da nga wax ni dañoo mat waaw Fatou xam nga mat fan la war a nekk waaw Fatou nañ bàyyi ñu ñuy garder toj moo ngi noonu ñu ñuy garder ñi garder ñan waaw non ko ñun bu waree génn gën garder waaw moo tax man loolu bu waree génn ñuy garder parce que ce sont des intérêts français mais kay des intérêts français intérêt voilà te ñu ay intérêt sénégalais lañ même bu dee intérêt français même bu dee sans garantie même bu dee intérêt français ay sénégalais ñoo fay nekk ay sénégalais fay dugg maanaam ñoom ñii fii lañ ko samp ci sunum réew waaw ay sénégalais fay liggéey njëriñ amaluñu benn njëriñ Fatou man naa am loolu yow da nga ko gëmee sa da nga ko gëmee sa man Fatou man bëgguma ñu politique man bëgguma ñu far man bu ñu far ci kenn ñoo ngi créer emploi ndax non nañu seet rek lu baax ñu wax ko lu bon ñu art ko man loolu laa gis suñu plateau
non pour teewal fi suñu réew rek teewal fi suñu réew comme ñëpp parce que 100 000 injustice la ñuy dund si réew mi quoi moo tax étudiant la gis naa réew mi doxul nu ñuy doxee baaxul moo tax tey ma ñëw fii quoi waaw pour xeexal suñu réew xeexaluma nag kenn de mais pour sama bopp laay xeexal sama avenir ëllëg. waaw comme par exemple état non du ma sànni xeer mais état nu muy doxee lañ bëggul liste bu ko neex mu jàll liste bu ko neexul mu jàll système parrainage bi ñu koy defee baaxul waaw étudiants yi tamit sonn nañ trop dëkk bi dund bi tamit seer na waaw duuliñ bi ay presque 30 000 lay jar lañ wax léegi te buñ moytul si 40 000 yooyu essence bi tamit seer na loolu yëpp ñu bëgg ko boole élection yoo xam ne ay njuñ njaaj la tamit loolu yëpp mi ngi fi waaw non lu ñuy wax dëgg la élection yi kii bi président bi si boppam nañu may ñaari mandat bi bu jeexee nañu may ngir yàlla yéenti bi waaw xam nga lii dañ ko autorisé dañoo autorisé tey bis bi mais kon ñoom am na limite yoo xam ne waruñu fee foo xam ne waruñu fee ñëw tey buñ ñëwee fii nii gars yi leen sànni xel ñoom ñooy provoqué di tooñ am na zone yoo xam ne lañu war a encadré yem fa tey bii essence bi coow bu fi amee état moom moo def mais fii dañoo ñëw marche pacifique lañ wax la paix lañ fi ñëw wax luñ nekk suñu xol ñu génnee ko dem ñibbi. ni mu ko waxee rek ñëw wax lu ñu soxal te dem ñibbi. marche pacifique suñ ko doon def heure bu ne moo tax aussi peut-être dañu war a autoriser marche yi y aura moins de casse y aura moins de kii daal. waaw c'est-à-dire vendredi biñ ko autorisé. yow nekkoo fii amul di woon lijjanti problème non yow sa jëm bopp da nga xoolee sa bopp lijjanti woo Sonko fa mu jaar Barthélémy fa mu jaar kenn fu mu jaar kenn googalu ko de dugaloo sax ci réseaux sociaux yi pour xool mais dès l'instant ñu ne rek non marché bi autorisé wuñ ko automatiquement tu t'attends à ce que dina am problème donc ma yaa ngi nii di kar sa téléphone di xool yan information la ñuy joxe donc loolu moo tax ma ne état bi mooy defaral suñu leader politique opposition bi seen communication bi mais pour ñëwaat tuuti ci cadre bi ngeen waxoon sànq affaire u Casamance bi que y a des nu mu tuddati mango yi dañuy nëb foofu noonu que dañ ko war a mën a transformer comme donc monsieur Traoré bi fi jaarte ji suba nu mu ko waxee juriste bi loolu la wax mu ne Casamance la fay fruit ñu war ko mën a transformer mais transformation boobu ay usine la laaj bu fekkante ne dañoo bëgg rek mu am poids ci économie Sénégal laa wax de parce que benn penda toog fii di transformer ay vin genre yooyu noonu ay xaritam ñëw jënd ko taxul ñuy wax xam nga ay vin pot nga transformer ko taxul ñuy wax mais c'est-à-dire production de masse boo xam te ne sa population dina si jëriñu di nga mën a exporter mu indil la yeneen mu indil la ay bénéfices boobu la ñuy wax te loolu ce sont des usines qui doit mettre en place les usines donc c'est l'État. man loolu je le dis très souvent ça aurait été bien tey ji ñu am ay usines lu ci mel ni mécanique lu ci mel ni wàllu mode bi gis nañ fi tey ji ñëpp xale yëpp ngi ci am nañ ci talent doué nañ ci ak yeneen nga génnee ko de Dakar décentraliser ko feneen ndaw ñi dem liggéey mais comme tu as dit encore 5 femmes malheureusement Fatou ñu ci bëri tey ji suñu xasee ba am diplôme am na liggéey yoo xam te ne duñ ko nangoo def bureau la ñuy seet te ñëpp mënuñoo dugg si bureau Fatou bëri na de non dama ne da nga bëreetul ay jeunes yu am diplôme ndax sa jeunes yi ñu ci bëri ils n'ont pas poussé leurs études bu dee ci jeunes yi rek ngay wax jeunes yi tax ñu naan jeune ñu ci bëri bu fekkante ne da nga def benn sondage tu verras que ñi si am diplôme bëreetul moo tax man may insister ci formation professionnelle bi les pousser à aller faire dem xooli yeneen branche oustaz ñi bëgg a doon oustaz dooni oustaz ñu formaliser secteur enseignement arabe beeg alxuraan bi ñu leen di fay comme tous les profs est-ce que tu comprends ñi nga xam ne dañoo bëgg ci mécanique wala carmérawaan wala leneen nga pousse leen may leen loxo ñu dem loolu la ñu war a def pour que jeunesse bi gis nga tey jii bu jeunesse bi amoon xëy am lu baax Sonko bu wootee yow nga xalaat ne man mii dama war a dem tëddi wala soutien de famille daa da nga naan gis nga Sonko na wax may xaaral ba nay woote week-end nga koy wax ma damay liggéeyi mais bu dee defoo dara boo xëyee le matin sa kaasu café ngay dem di lijjanti après loo ndekkee mais tu te dis tu pars parce que après da nga naan je n'ai plus rien à perdre buñ ma tëjee bu ma deewee it c'est la même chose waaye léegi moo tax nag Fatou xam nga man la ma bëgg suñuy débat ñun ñëpp réew mi débat yi nañu nekk ci conseil ndaw ñi exactement te bàyyi politiciens yi parce que ñoom moom seen gëm-gëm xam nga lan la mooy ñoom dañ ñoo war a noote loolu moom xas nañ koo gëm ba pare te man nag wax dëgg yàlla liñ naan découragé bokk nga ci waaw damaa bokk ci ñuy découragé parce que koo yaakaar rek ba ne moom la su ñëwee noote leen dëbbate leen jàll maanaam ñu jël keneen na ñëw moom lañ yaakaar su ñëwee def même chose boobu ba léegi ñu ngi yaakaar suñuy yaakaar di tas ci ñoom mooy dara dañ ñoo jàppewul ay dara rek moo tax ma ne ñun ndaw ñi suñu yaakaar waruñu ko teg maanaam dañu war a bàyyi politiciens yi te gëm suñu bopp te wax kay man loolaa dama ne nañu ànd ñun ñëpp gëm ni yàlla moo yor taraanga yi muy première ñoom ñu yoruñu suñuy taraanga ñun ñoo leen dénk réew mi bu ñu demee ba gëm lool rek ñun
billaay la ñu régler suñuy problème maam ñun ñooy gëm dañoo dénkaane réew ñun ñoo leen ko dénk mais su fekkee dañoo foog ni ñoom ñoo jëlee seen bopp réew mi te nag ku ci ne booy làmbatu nii di wut day ànd ak ñun wut mais su paree danaa moo ko jëlee boppam de barki yàlla danaan affaire non danaan moo liggéey ça commence ci mairie yeeg non même la ñuy def non dañuy bàyyi après fële la ñuy sànni fi mu toll nii fëgg nañ démb ay kii ba sonn da koy fàtte non bu ko fàttee ñu fàttali ko balaa nga ko fàttali trop tard Macky Sall bëgg ñu koy fàttali trop tard balaa nga ko Macky Sall boobu bëgg ñu koy fàttali dara fàttewul dara barkeel fàttewu 23 juin démb ba tey ji ça fait 11 ans gis nga fàtte ne Sénégalais c'est un peuple amnésique li may wax bés bu ne ñëwal immature ñun après ñu amnésie dañuy gaaw a fàtte li ma wax rek on est dans l'émotion on n'est pas immature on n'est pas amnésie non dañoo war a ñoo ko wax Sénégalais yi ñoo ko wax non nit ku génn bay filmer sa bopp réseaux sociaux nga xamante mais nit mooy lépp mais loolu nit bu niteetul et puis réseaux yàlla xam na sociaux ni bu mu nekk kii bu mu nekk plateforme de campagne réseaux sociaux de campagne mais booy wutal nit actuellement jeunes yi ci loolu la ñu gën a accès dañ ko utiliser rek dañuy moderniser wu rek kon yaa ngi ñëw ba léegi ci communication politique ba ma la doon wax non dañuy communiquer fu mu ne nii lépp lu ñu mën a def rek pour xëcc jeunes yi dañ ko def mais xam nañ ne que fu mu ne nii jeunes yi ñoo tee réew mi ñoo tee réew mi kay waaw kon donc nag ngay xëcc jeunes yi parce que bu fekkante ne ki fi nekk muy suñu président Macky Sall il avait cette politique là maanaam ay conseillers wam di ko jox conseil yu baax parce que man dama ne ay conseillers wam ñoo ko conseil wul lu baax conseil am nañ jóg dugg ci biir Sénégal xool lan la Sénégal soxla est-ce que tu vois yéegee ko Macky Sall mais Fatou est-ce que ñooñu nga am ñooñu laa am si est-ce que yow ñooñu nga am maam ñoo xam dañuy dugg ci réew seet li fi bon est-ce que yow ñooñu nga wax amuñu ko mais c'est-à-dire dañoo loolu ma soo ko am de politiciens yi seen intérêt personnel la ñuy xool merci beaucoup Fatou ñun mosuñu am kuy jiite réew de wala yenn ay politiciens lañu am non c'est-à-dire bu ñu demee jox la ceeb diwli nag kii ñëwal taatul ma solo t-shirt ñun ñoo corrompu si boppam information yooyu yëpp dem yebal la yow mi chef de l'État voilà c'est-à-dire yow li ngay wax nii nañ ko ñaan ci ndaw ñii ñu yee leen ñu pour ñu am loolu loolu laa wax dama parce que ne ñun mosuñu am loolu de xam nga au début ci sama waxtaan bi ma njëkkee jël parole bi dama la ne ndaw ñi booy wax waxu naxaate wala ngay baab day la naan yaa ngi wax waxu politicien ñoom seen wax yëpp baab la naxaate bu mu tax kenn doom sa dóor sa doom man du ma tax a dóor sama doom mais nag bu ñu tollee ci benn choix politique pour jeunes yi surtout moom la ñu wax parce que jeunesse bi askan bi ak boo nee askan bi en général jeunes yi moo tax ngay wax est-ce que tu vois ak politique bi le pourquoi ñoom ñu dem ci Sonko loolu moo tax ma joxe argument yooyu pour wane lan moo tax ñu dem ci Sonko et que liggéey boobu noonu waruñu woon xaar jeunes yi di ko manqué bay dem ci keneen di ko fa yaakaare ndax dina am wala du am nag bés bu toogee lañ koy xam bu dee dina toog parce que yàlla xam kii toog. non non maam kii toog moom man xamuñu ko ñun moom. mais si yàlla lay tabb de. parce que moom nguur bu foog ne que instant yi da ngay dem. te xam wala nga tey ñoo 2024 jotagul. wala tey ñoo dindi góor ñi boog teg fi présidente. xëy na jusqu'à la veille élection 2024 tout est possible. mais Fatou yow loolu nga xalaat mais man xalaat naa tey ñoo seet benn tamit sëriñ. bu jël réew mi. ñu ko téel ñu. yii kon dootuñu mën xappi. armée nag xalaatoo armée. ndox armée ba tey man Fatou même ba tey sax Fatou xoola man Fatou nañ seet kuñ jubbanti rek ak ku mu doon. mais oustaz balaa ñoo wër kuñ jubbanti ñun nañ jubbanti suñu merci bopp. Obama sax bu ñëwoon wala Paul Kagame du tax Sénégal changé. merci man damay wax kon tey ñu leen seen woowal volonté Yaya Jammeh ne kooku damaa bëgg man mu woo ma ci réew man ma ñëw rek defal ko ay mois kase mentalité yi la ñëw changé ba noppi su gas soogay changé yow ñi ngay àndal pour mën a ngeen mën a cheminer ñun nag xam nga su léegi ñuy koy changé mentalité xaaral rek ku koy changé mais yow nee nga kan leader koy nga changé mentalité yi Fatou boo nee leader nga c'est parce que am na ku lay topp loolu mooy signification leader dëgg la soo nee leader nga am na ku lay topp dëgg la war nga def ci xelu xale yi ay liggéey di liggéey ci xelu xale yi moo ngi noonu maam liggéey bu rafet boo xam ni même boo toogul liggéey nga yaa man xam nga ñun gëmuñu loolu ñun gëmuñu ne man maa war a liggéey keneen dundee ko ñoom gëmaguñu loolu non ñoom liggéey moom mu ngi liggéey Mais xaaral. parce que bàyyi ngeen mu ngi génnee jeunes yi ci mbedd beeg lacrymogène yi di leen indi sa kubéeru ci bu subaa dinañu Non, benn kay. solution yaa oustaz Fatou dóor ay capsule loolu mooy liggéey ci xelu xale yi tey suñu ma woowee ci demal nga nooyi lacrymogène ñenn ñi dee nañ ñenn ñi am nañ ci ay gaañu-gaañ kan mooy perte suñu parents yi ñooy perte de ndax ñun yoruñu dëkk bi moom ñun ñu amuñu xaalis bi daa demee boor loolu moom ñëpp nangu nañ dafa demee boor mais est-ce que ñun ñoo ngi koy liggéey tey jii man soo demee bay woo nekk ci tëggum bool ak tëgg yeneen ak yeneen doo ma woo nga ne ma bàyyi di sànni mbalit bi ci mbedd bi bàyyi di ibbi caniveau yi ci mbedd yi bu commencé liggéey ci xelu xale yi mais mentalité yi ngay bàyyi que dañuy xeer déglu. di for di sànni. mooy li ma la wax maam ku ñuy déglu nga
commencé liggéey ci xale yi ba xale yi loolooy rôle nekk en forme leader. man loolooy rôle baatu leader kuñ ko wax xam nga instant yi mais ñun suñuy leader ñun Sénégal ñun xam nga suñuy instant leader yi Fama yaa duñu ay nit ñuy liggéey ci xelu xale de du dëgg du question oustaz dafa non yaa ngi joxe ay solution xaaral rek déedéet gis nga tey ji boo nekkee ndaw man boog damaa gëm ne Sénégal mën na yegg fenn fi incha allah on est intelligent macha allah tey Waaw. boo duggoon TikTok ak faneen faneen Dëgg gis la nga de. li ñuy xalaat talent yi damay toog y naan a ni buñ ko beaucoup de boole talent. woon am nañ sa benn côté culturel boo xam ne ñun buñ ko exposé woon Effectivement. fenêtre bu doy waar la ñuy am biennale bi wane na ko wane na ko ak yeneen ak yeneen mais en fait tey mënuñu toog déedéet suba Auchan bii la ñuy ciblé fii la ñuy ciblé lii wak li ñooñ dañoo ñëw man dugg naa Auchan may génn tase ak ay baykat ñuy indi ay brouette yoo xamante ne saaku soble ñoo ci nekk xam nga dama sob ab journaliste la ma ne ko waa sëñ bi na nga def yaa ngi si jàmm lii nag mu ne Auchan lañ koy jaay et pourtant am na ñun fii suñu dëkk bi ñoo xamante ne mën nañ ko jënd ñu ngi koy exporté ma ne la ba Asie. affaire bi loolu la yow tey jii nii defaral sa dëkk ba noppi après nag bu la neexee yow nga toj yow yaa defar mais defaroo Macky Sall moo ngi liggéey de may ñu ñeen ñoo ngi naan liggéey liggéey lan la liggéey lan la liggéey lan la liggéey liñ fi toj yëpp lan la liggéey mooy liñ fi toj fi toj yëpp. lan lañ fi toj lépp rose lan lañ fi toj xaare Fatou lépp mënu rose jamono ji tey da ngay ñii dañuy d'accord ñii duñu d'accord yow boo demee ba sa président dina defar yoon bu normal pour que yow nga mën a yoon yi mag kii Ablaye Wade ko fi Non. njëkkee yoon bu normal mais ba tey moo ngi defar BRT Moo ngi keneen ak yeggali. keneen lan ngay génnee di daaneel ay non zinc, terre bi di bàyyi ay leen suuf, di terre dindi bi ay mais bàyyi leen terre bi Fatou, parce que Fatou. terre bi nañ ko man waxande ma terre man BRT laa la wax gis nga terre bi man si ñu njëkk a impacté wu ci terre bi ci laa bokk jamono boobu dama doon jàng dama doon statut chaque instant naan ay waay lii kañ lay pare parce que am na benn jour maa ngi wàcc nawet dama ko mës a fàtte dama jooy parce que population bi nekk si beneen côté bi dañoo jéggi di wax ak ñi nga xamante ne ñoo nekk si guichet bi te pourtant ñooñu defuñu leen dara de ndox mi moo leen doon fekk ci suuf parce que ni ñu tracé affaire bi arrangé wu leen musuma woon gis loolu sama àdduna boobu maa ngi dem Kër Massar musuma ko gis man ma xalaat ma ne est-ce que kii moo ngi bàyyi xel ne que ñi nekk aux alentours dinañ impacté wu mais tey nam na ñoo xam ne dañuy defar te duñu xool impact sociologique social beeg yooyu te noonu yooyu ça doit tey s'étudier terre bi avant. waaw keñ te tey terre bi man ñu bëri ñoo ngi wax ne rentable am na ñoo xam ne arrangé na leen dañ koy jël man boog man Ndiaye am na ñoo xamante ne ba ma leen laaj dañ ma ne Fama mënuñu jël chaque jour terre bi 1000 francs aller 1000 francs retour parce que arrangé wu leen seen bourse tollul noonu journalier permettre leen ko mais am nañ envie trop dem jëli ko parce que seen xaalis dañ ko defaree bu ñu waxantee dëgg mais tey jii nii inauguration bi buñ ko yàq mais tey xaaral tey buñ ko yàq yàkkatee suñu xaalis lañ yàq suñu xaalis lañ déboursé ñooy jëlaat dem di ko teg ko am na tabaxaat ñoom ñu si bénéficier comme li ñuy wax nag ñëpp baatu yàqu suñu xaalis wala la baatu ñuy jël yàqu di ko la tabaxaat. teg ci suuf gis nga ñun ndaw ñaa am nañu am yeneen xalaat baatu yàqu ñu génne ko ci suñu moo xel ngi noonu ñu maanaam nit avancé su nañ defaroo defar ah. non man moom cautionné wu ma Mu yàq defaratul bul yàq. man cautionné wu ma yàq mais dama ne par exemple buñ ne mu ngi liggéey danga may leen mu ngi liggéey parce que def na lii acte yu ma gis ñu teg mais sama nag bët. ah politicien bu mu mënti doon nag politicien bu mu mënti doon et aussi par rapport ak yàq bi man j'ai toujours dit que man cautionné wu ma yàq parce que yàq baaxul. comme la dernière fois ñu ngi si doon def émission muy stade yi nga xamante ne yow parce que gagné nañ la nga dëjëti ay fauteuil wala pas yow mer nga normal, du dëjëti yoon. ay fauteuil nee naa leen loolu bokkul ci civisme loolu et tu vois loolu cautionné wu ma ko yàq moom bokkul ci lenn Fatou loolu ba léegi Tout à l'heure. mentalité gi la voilà Ah, tout à loolu l'heure tubaab day dem sax yóbbaale doomam toog waaw. seetaan matcham ñibbi tranquillement mais ñun soo Amul ne da ngay sànni dem mouchoir, lutte sax amul dara. sa yaay wala kenn mën a bul dem wóorul wala bul c'est yóbbaale ça am na xale. ñoo xam ay amateur lañ mais instant yi ñemeetuñu dem parce que rey gi dëgg bëri la na agression yu bëri na Dëgg la. laneen nag leneen dëgg la mais loolu lan moo koy changé ana leader yi